Sénégal ken nambu ko sama yaay mbeur la maka namb ken amuko fi mom rek mo fi am mo xexam xaliss bi muy ju xaliss bi mom lu mu don la wala non xaliss bi lamba xaliss de ses bokk mo footballem xaliss de ses bokk lo deful dara sama mam serigne man sor ne bo beugé dara rek sey def dara nga am sa dara lamba xaliss de ses bokk xam nga yaangi nan galaj mais xaliss de ses bokk sangu lu ñu gis la ngay wote ki nga don wote waaw dafa mëna béré téléphone bi la doon mu bayyi ke te seug daan ka nu ñubbi seug baako ñu dama tama maye tank man nga fi du mbapat sa premier arène la wone sa bo bi nga bu ko ngom lo ki sama rakala yam sama mag la yam jël ko denk ma ko motax xam nga rek manam olute dafa toy war quoi yam jël lepp tek sama loxo lolo waral bu amé combat ab cheikh la cheikh am nga ni mom bëre na fa daan wona xamal yam dama sas quoi kon mom cheikh la ki moy cheikh am sa cheikh bi lim def leg lo ci wax tawfir bay sa cheikh bi lim def leg lo ci wax way combat bi joxna mu yaga sax combat bi joxna mu amé man combat lay laaj liss ndiago ñu ñu bu bëré liss ndiago merci mom la soxla